alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen jéggulu Saxum Touba TV seetu bu murit yi ñëwoon fii ci màggal gi nga xam ne mooy màggalug Daaru Muxti màggalug Maam Cerno Mbàkke ñëwoon tey jii ci kër Sëñ Moodu Mbàkke fekkoon leen fi Saxum Touba tey ji ànd ak yéen mbooleem li nga xam ne mooy màggal gi lépp fas yéene ko ànd ak yéen fii ci kër Sëñ Moodu Mbàkke ñëw fi tey fekk fi ki nga xam ne moo fi nekk. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ci turu Serigne Moodu Mbàkke mu soxna mooy Mbàkke mu Serigne Saliou Mbàkke mu Xaadimu Rasuul ci turu Serigne Moodu Mbàkke mu Serigne Moustapha Absa mu Serigne Moodu Awa Balla mu Serigne Moodu Awa Balla mu Serigne Maam Cerno mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen gërëm ci teewaay bi ak takku gi ak bennoo gi ak liggéey bi lépp jëm ci luy yëwanal bis bi te luy yëwanal bis bi mooy luy yëwanal suñuy mbir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma gaa yu baax yi fu ñu leen di waxtaanee rek ngërëmal yàlla dafay daal di wàcc kon yàlla daf jotaay bi muy jotaay bu yaatu bu yërëma yàlla di tisaaroo ak ngërëmam di njokkal bu baax bokk ci li fi daje di leen sant ci turu Sëñ Moodu Mbàkke di leen xamal ne xolam sedd na guy ci yéen xelam yi dal na ci yéen lii alxuraan bi muy wax di joxe melo waa àjjana dani ixwaanan alaa sururin mutaqaabiliina laa yamassuhum fiihaa nasabun wa maa hum minhaa bimuxrajiina ay mbokk la ñuy doon ay frère la ñuy doon yoo xam ne dañuy ànd ci mbégte te duutuñu lottu duutuñu tawat te duñ génn te àjjana dellu wax ne alhamdulilah li asabaxanaa xasana inna rabbana la xaburun sakurun xasana boobu ñu ngi koy firee njàqare lay firi waaye dañ koy firee ne dépasse wàcc nañu ndax iblis bi yàlla bindee doomu aadama tëral ko ci buntu àjjana ñuy dem di ko romb di ma ko ñëw iblis dafa ñëw fab loo xam teg ko ci biir bi mooy jumbux daal ni man de xawma lu mu doon waaye lu mu mën a doon yàlla namal na ko am ci yoon ndax xam ne am la moom am na lu fa war a dugg kon xasana boobu moom la ñuy wax dépasse sëñ bi nee mi ngi leen sant bu baax ci taxawaay bi te it boo xoolee yoonu murit seen barke ak seen i wërsëg ak seen fan wu gudd ak bëgg gi nga xam ne ci lañ bëgg Sëñ Tuubaa te yàlla de taxawal leen ci seen i mbir mooy lii ndax képp koo xamante ni jóg na ci faj itte doomu aadama yàlla dana la wuute ci say itte faj ko ci hadis boobu mooy wax te day mel ne sali bu boo gis sëriñam jag moo ko gënal moom mu jag su ko defee nag moom bu defee la man ba noppi la mënul nag yàlla moo koy woote ci ginnaawam faj aajoom te man ñii wax ak yéen doy naa ci seere dafa mos a am koo xamante ni dama ko amee leen 350 000 jox ko bis bi jotee ba toog sant di waaj jot benn dërëm ne ko suma ci poos bi mu daataa mat ñaari waxtu dajale naa fi téeméeri junni bu mu ñëwee ma jox ko 350 000 am dese fanweeri junni kon loolu xamee nañ ne Sëriñ Tuubaa moo sotti kon jug gi ngeen di jóg di ko jéem a liggéeyal ak di jéem a sàkku ngërëmam loolu lépp pajog aaji la tey ak ëllëg ndax moom wax na ne waq di xawaa ijël si ne daa moo fi xidmati wa habluhu maaromo yow suñu borom na nga faj aaju képp ku jóg di mar liggéeyal te lépp lu mu soxla na nga ko faj kon loolu dugg nañ ci dugg ngeen ci te it boo ko xoolee mu la ko tàmbalee ci ñun ñii ba ci suñuy baay ba ci suñuy maam ñëpp dañoo toppoon Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal mu nekk càll goo xamante ni du dog mukk te boo xoolee ñooñu it mooy ñi nga xamante ni allisini jaay doon fii sabilillahi ba ambali wa anfusihim ñi nga xam ne dañoo jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak seen bakkan inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna bu ñu reyee ak bu ñu leen reyee lépp
wax dëgg yàlla xaqan fi tawret seen rajo mooy àjjana kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant sëñ Modou baax te di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram te defal ko soxna Momy Mbacké te sëñ Moustapha Absa ak sëñ Modou Awa Ball ak njabootu maam Thierno gépp yàlla tàbb leen ci yërmandeem ju kawam ja ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sant jëwriñ bu baax sëñ Moustapha ak sëñ Moustapha Diakhaté ñoom di sant sëñ bi bu baax kon mbokki jullit yi mbokki taalibe bi mu amoon kàddu yoo xamante ne dañ ko doon jotali ci turu sëñ Modou Mbacké fii ci këram gii nekk ci Bousra Bousra xam nga mooy mbégte kon tur yi yàlla na nuyu wuyu borom bi ni allasina amanu wa amilu salihati tuuba lahum husna maabin kon Bousra yi mooy loolu rek ñi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen xamal ne nag kon liggéey bi ubbiku na dañ koy yendoo fanaan ko ba suba ca ba sëñ bi yeewee rek lépp yàlla ko yàlla def ay xéewal te nangu ko te bu ko nangoo jàng nañ fi alxuraan ju sell jàng nañ fi alxuraan ju sell jàng nañ fi ay xasaayit bernde yaa ngi ñi sant Diané ak ñi sant Mbaye ñëpp bég nañ ñu ngi koy continuer ñi leen di sant bu baax te di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man de sëñ bi dama def loolu loo xam ne nii xam naa ne sax bëriwul sax lu moo koy def waaye nag ndigal moom jëfee rek te bisu maam Thierno bi moom yaakaar naa maanaam sànni ci ay kàddu maanaam mënut a ñàkk tax te itam lu jafe la waaye lu yomb la itam waaye nag ma li la xamal ne it fii li tax ma sawar fi moom mii de sama wóllëre la moom sëñ Modou Mbacké mii sama jarbaat bu sant bu sa moomu boole woon ak moom nu ànd ma di ko jàppale ci liggéey bi muy liggéey fii di liggéeyal maam Thierno ak li muy liggéeyal Serigne Touba lépp ma di ko ci jàppale kon loolu moom yaakaar naa bu ma joxee ndigal na ma fokk nga sànni ci kàddu danaa ko ci sànni ndax sama waajuru góor di fii la ganee adduna man nag sëñ Abdou Fata moom sëñ Fallu mooy sama wasila waaye nag moom Daaru Musti moom dama ko sopp goo xam ne ni heure bu ma fi jubloo rek maanaam sama xol ak sama xol lépp rek dama ko cee def moo tax nag bu ma joxee ndigal na ma fokk nga sànni ci kàddu ma sànni ci ay kàddu ndax mënewu ma ko sax nag waaye nag may sant sëñ Modou mi nga xam ne moom lañ ma booleel muy sama wëllëree te booba ba nangami at nu ko jëflante ci ab liggéey kon loola maa ngi ci sant yàlla bu baax di ko ñaanal nag moom itam fan wu gudd ànd ak wér te ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba ak maam Thierno sans borom ba defal ko ci lu kawe njort te teel bii nga xam ne ñoom la ci àndal itam may ñaan itam teel bi yàlla na leen saa borom ba defal fan wu gudd ànd ak wér ak wërsëg boo xam ne nii danañ mën di liggéey di joxe addiya loolu it ndax ab teel bi moom joxe addiya rek moo ko war kon nag noo ngi sàkku di ñaan sëñ Modou yow itam nga ñaanal teel bi yëpp ba li nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal maam Thierno ak Serigne Touba maanaam ñu defal leen seen lu kawe seen njort di sant yàlla nag di la ñaanal bu baax nag fan wu gudd ànd ak wér. jërëjëf. bisub màggalu borom daaru gi ñun nag wal baladu tey bu yaxruju nabaatuhu ñun sunu gàncax mooy sëñ Modou Awa Balla ndax comme yàlla moo ko waxee noonu ñun sëñ Modou mooy sunu borom daaru. di ko ñaanal yàlla defal ko umran tawilan maa siha kaamil li tatmimi niyati fi xidmatil xadim loolu lañ koy ñaanal di ñaan yàlla suñu borom it jëmm ji ñëw ci bis bi rek loo fi doon sàkku yàlla defal la ko te yàlla def ci réew mi jàmm ndax bala nga ni naam nekk fa ni ko olof waxe te réew mi jaxasoo na bon nag yal nañ yàlla defal jàmm yàlla def ci réew mi yëpp jàmm ndax Sénégal moom jàmm doo nga fi xaj te ñaan daal ci barkeb borom daaru ak jaayante gim jaayante ak sëñ Touba nga xam ni nee nañu musu koo wor ci ndawam ba ci magam nga xam ni murit yëpp taalibey Daaru Musti lan ndax borom daaru la leen ko tedd ki dénkoon te laajaatu ko benn yoon bon ñun ñëpp taalibey borom daaru lan bon ñu ngi ñaan yàlla ci barkeb Xaadim Rasul barkeb borom daaru barkeb sëñ Modou Awa Balla mi nu yaakaar lu fi waay wursi yàlla na nga ko am képp ku feebar yàlla na la ko yàlla fajal képp ku am soxlaat yàlla na la ko yàlla fajal ci barkeb sëñ Modou Awa Balla moom soxna mooy moom sëñ Saliou Mbacké mi nga xam ne ñun mooy sunu bunt ci Xaadim Rasul yéen nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci jottali bi ngeen def moom lu yàlla bëgg la wa ma alayna illa al balaaxul mubin bon nag yéen ngi jottalee ndax lii lu am solo bon nag yàlla neen yàlla fay guddal seen i fay seen i njiitit waaw ci barkeb Xaadim Rasul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ok salaamaaleykum wa rahmatullah
ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaara suñuy tànk weesuwul ñëw fet de kóllëre ak jokk bokk ndax sëñ bi moom Tuubaa ñoo dëkk maag moom suñuy kër sorewul ni ma koy nemmi ko la may nemmi ko te loolu lépp bokk gee ko jiitu wax dëgg yàlla te la cay wàllam lépp rafetal na ko moom ay magam ak ñi ma ko seqal ñëpp ci dëkk bi wax dëgg yàlla loolu mooy suñu tànk ba tax saa bis bu jotee ci bàyyi lépp ñëw bu ñëwee agsi fii maslaa ak moom wan ko ne ko bis bi ñoo ko bokk moo tax ñuy bàyyi suñu lépp ñëw fii daal sax suñu def ko waaw ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam wax dëgg yàlla ndax it yàgg nañ ko fekk ci ay at yu bari booba nekkagul fii mu nga fële wax dëgg yàlla lépp saa bu ñëwee yokkute lañ fi fekk rek moom la ñuy gis ci moom wax dëgg yàlla ak gën a yaatal tali bi Sëñ Tuubaa ak gën leen toppatoo rek waaw li Sëñ Tuubaa ak sëñ Maam Thierno amoon ci bis muy seen daje ga mbégte ma ci amoon daal wax dëgg yàlla saa su ne ñu ngi ko gis ma koy fàttali ci ay jëf ak ci ay wax ak ci lépp wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan daal yàlla na ko yàlla barkeel daal te yàgg ko fekk di ko tal yàgg fi fekkante Sëñ Tuubaa nangol ñu sunu taalibe te nangol ñu mbooleem ñaan yeeg lépp ñu fi def ci lu baax rek barke Sëñ Tuubaa jërëjëf saakumallah jërëjëf Mbacke. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu bokk taalibe yëpp di am mbégte lool ci bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Ibra Faty bi nga xam ne comme ni ko sëñ bi waxee rek sëñ Abou Mbacke moom sëriñ Sidi moom laay jiital ci ziar bi ak nuyoo bi ndax sama mag la sama sang sama lépp wax dëgg yàlla yàlla def it maanaam nag mu féetu nu mag lool waaye gis nga ni mu woyofe ak baaxam gi rek nii rek lañ ko mas a xamee kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci di am mbégte lool ci teew gi mu fi teew nii tey loolu doonul ne tey ji la ko tàmbali ba mu ko dalee def yàgg na baax loolu te am ittee ndax nit ku nekk li ñuy wax ne ñaari bis rek nga am bisum mbégte ak bisum naqar ci bis yu mel noonu nag ci ngay xamee maanaam say nit ak say sopp ak say xarit waaye moom di wax dëgg yàlla du ñu nekk ci menn mbir te ànd ko noonu nit muñ mën a nekk rek wax dëgg yàlla moom moo fiy jiitu gis nga mbokk yi li ñu bari man na maa wax ne moom moo fiy njëkk a ñëw te loolu muy lu dëggu ci moom kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla gën ko may mu yàgg fi lool yàlla defal ko wér defal ko xéwal yaatu sunu sang sunu xarit sunu lépp comme ni mu ko waxee rek noo bokk dëkk ci Touba sunuy kër ci Touba te sorewul waaw fii màggal bu ñëwee moom nii rek la koy defee waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax daal di sant bokk taalibe bi yëpp it waaw ci teew gi ñu fi teew waaw ndax lii rek mooy li am solo sëriñ bi mu demee ci tukki boobu nga xam ne mooy tukki géej gi ngir jëriñ bindeef rek moo ko taxaw na dem lii kun bi kun sarmadan waccal masiri sa jawfal fara li wara mistalal maharini waaw kon loolu muy lu sakkan lu yaatu loo xam ne bëgg nit ñëpp maanaam ñu mën a jariñu ci loolu nga xam ne moom la doon liggéey ci tukkib géej gi loolu rek moo ko taxaw na dem wax nañ ne wax na maam Thierno ne ko sun boroom xamal na ma ne ma lii ma la bàyyee woon maanaam nga yoral ma ko sama gannaaw amut kenn koo xam ne nii mas naa sàmmal nit lam ko bàyyee ci kémtulaa yow nii nga xam ne bàyyee naa la ko maanaam nga sàmmal ma ko nii ma ko sàmmalee daal amut kenn koo xam ne mas naa xamale nit la nga xam ne moom la ko bàyyee waaye man it indaaleel naa leen ci tukki bi ma tukki woon loo xam ne mbindeefum yàlla mosu tukki andil ko ñoom bàyyi gannaaw waaw xam nga loolu kon lu rëy la waaw moo tax nag kon ñu ci sant yàlla bu baax a baax ci lépp rek fekkaloo gi mu na ko fekkaloo di sant mboolem taalib yëpp rek li leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen waa Saxum Touba te sëñ Moustapha Diakhaté nekk ci bopp ba yéen yàlla gën a barkeel seen scène bi defal leen tawfeex bu baax a baax moom daal am nañu mbégte lool ci teewaay bi am nañu mbégte ci taalib yëpp yal na yàlla def tawfeex képp ku fi teew rek yal na yàlla faj sa aajo yàlla def nu fekkawaat ko at yu bëree bëri lu ñu fi jëf ci lu baax it yàlla nangu ko lu ñu fi jëf ci safaan yi suñu borom jégal na ko yàlla def tawfeex bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع يا رب أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكابد يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت حسبي فلا أحاسد مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أقاطع أنت الذي تولي محبي كهداك وأنت حسبي فلا أبغي سواك فاحم حماي ليكن حصنا حصين عن كل ذي ناب وظفر كل حين ولتكفني يا ذا البقاء والقدم أذى الذي مشى إلي بالقدم وشر من يركب ذا سلاح وشر ما يطير ذا جناح وشر من يجلس بالكلام وشر ذي ضجع وذي قيام
وشر من ينفث في العقود وشر ساحر وذي جحود بك عقدت يا إله الأسدا وحية وعقربا وأسودا وعاقدا ونافثا وسارقا وعائنا وساحرا وطارقا والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا فيما علن بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد ولتكفني شر فم وعين وكل من قصدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل صامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرذل وكل فاضل وكل قاهر وكل صائل وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شان وكل جبار وكل جان ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء وسودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحح الجسد وهب لي القيام في الليالي والصوم في النهار بالإكمال وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفضائل وزك لبي وافتح الرب ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا وليهب حذاقة ونورا وفي الصراط يسر المرورا وهب لي الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تزل يا مالكي دليلي وهذبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أصير راسخا خضما وكن معيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الأزمان ولي في الدارين كن معاذا وفيهما لي لا تزل ملاذا وصفيني قالبا وقلبا وليهب ترقية وحبا وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي القبر. ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV seetub murid yi ñëwoon fii ci kër gi ci waañ wi nga xam ne ñoo ngi fi fekk benn jëwri sang bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. mel ne Saxum Touba TV ñoo fi ñëwoon tey ji ànd ak yéen ci màggal gi nga xam ne moom lañ ñëw ci kër sëñ Modou ana boo ñu doon wax tey ci waañ wi lan nga ñu di wax ak nan ngeen di doxee ci biir waañ wi. waaw waañ wi de ànd nañ ceeg jëwriñ yu mag yi ñu boole Pastef bi yëpp ne ci liggéey ci waañ wi ndax sëñ bi lii rek lañu fi indee ndax sëñ Moustapha Khadim Lam mooy jëwriñ ji jiital ñu ci xeebuñu ko ci benn yoon it ndax lépp dañoo bëgg bernde yi fi indi ñu teral ko togg ko ba mu jaar yoon jox ko gan ñi ñu xewloo ko loolu daal moom fi indi ci liggéeyu sëñ bi waaw. mu mel ne ay daayira ngeen ñaata daayira ngeen ndax ba xam seen sees fii la nekk ci Darou Moussi wala da ngeen fay def benn section boo xam da ngeen koy màggal. waaw daayira yu bari la daayira Kaolack ñëw na Ndar ñëw na Kaffrine ñëw na Mbour ñëw na waa Touba ñëw na ñun ñooy waa Touba quoi ñun Touba lañ jógee kër sëñ ba waaw. kon ana lan nga wax sa mbokki soxna yi ak suñ mbokki soxna yi ak suñ mbokki góor yàlla yi ñu seetaan. waaw maanaam ñu góorgóorlu rek te xam ne liggéey borom daaru bi moom loo ci def rek sa bopp nga ko defal di ñaan yàlla ñu yàgg ko def at yu bëree yàgg di fi ñëw yéen itam ñu leen di ñaanal taxawaay bi rafet na télé bi gën a dem ca kaw ca kanam ñu leen di dégg fa ñu dégg yeneen télé yi ci barkeb borom Tuubaa barkeb maam Thierno waaw. jërëjëf waaw. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma fani